salaamaaleykum Waly naa def sekk di nga na fan yi jël naa la de waaye àddunaa ni demee wallaay asim naka soxna num def mi ngi ci jàmm naka gone yi ñëpp a ngi ci jàmm ana jaaga mu ndaw ba wexul rek ana Mohamed ak Ndeela tey sax de waxi Ndeela moomu mooma taxoon a jóg j'espère que mi ngi jàmm wallaay asim Waly yéen kat da ngeen ay porteur ab de voix da ngeen di joxe ay message soo leen nekkee ci kaw seen ma gis nag nga joxe message bu fort xam naa ne gone yu bari mag ñu bari bàyyiwuñ ci xel waaye man bàyyi naa ci xel Waly dangaa nekk ci kaw seen bi di way mu neex lool ngay reetaan bëgg lool kontaan Ndeela ñëw fekk la ci kaw seen bi di fecc yëf yi gën laa neex sa xol seddu lool walla achim nga dem ba yegg ci guus guus cak guus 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 cak guus guus cak guus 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 cak xam nga fi may waxe mooy ci suus ga bi nga yeggee ci suus gi Ndeela commencé suus moo gone yi nekkoon ci kaw waaye Ndeela da doon suus bu baax bi naan nii loxo yi guus guus càkk guus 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 càkk ba benn instant rek xam naa émotion gekk li yóbbu ñëpp ci réew mi yóbbaale ko ma suus gi gone yi suus sëgg benn la ci maye Waly nga jàpp sa xol bi daan ne Ndeela daf laa gaañ daf laa blessé foofu nag Waly man ma jële ci message bu fort boo lancé maanaam xaw ma message la xaw ma dama ci man daal jàngat naa ci lu bari maanaam soo nekkee di way gone yaa ngi yéeg di suus googu Ndeela suus ba blessé la gone yi dañu ngi koy suus ci kaw seen chaque jour walla asim waaye du la blessé ma jàpp ne daal foofu li nga fi bëgg a wax mooy suus googu bëggoo sa doom di ko suus ndax xam nga ne suus googu baaxul wallaay asim loolu laa ci jàngat kon nag de war ngaa fexe ba gone yi kenn du ko suus ci sa kaw seen ndax loolu ngay diggal Ndeela na ko bul ko suus baaxul war nga koy mën a diggal gone yi nga xam ne inconscience jàpp na leen bañ koy suus ci sa kaw seen kon yéen ñiy suus xam leen na suus googu yéen a ngi koy suus ci kaw seen Waly Seck de waaye moom jàpp na baaxul lu bari tamit yéen a ngi koy def ci kaw seenam mais jàpp na ne baaxul kon xoolaat leen ni ngeen di feccee ak ni ngeen di doxalee yéen jëm s'il vous plaît dégg ngeen waaw leen góor Waly sama xol sedd na ci message bi nga lancé jeunes yi ndax yow porteur de voix nga bu ñu xamee ne loolu day blessé papa doom ju ko fecc sa papa blessé dinañ ko éviter di ko fecc ci réseaux sociaux yi ba seen baay yi ak seen yaay di ci jot walla asim sama xol sedd na ci message bi jërëjëf Waly Seck moo xoromu rekk